mais gouvernement affaire bu compliqué la man yàlla may na ma yàgg fekkee parce que ñiy bëgg dañuy bari ñii li nga mën def barewul ñoom ñi ngi tàmbalee ñaar fukk ak juróomi ministre ak juróomi secrétaire d'État nekk coalition bu yaatu donc ñiy bëgg dañuy bari président Macky Sall 2012 bi muy tàmbali ñaar fukki ministre ak juróom rek la tàmbali deful benn secrétaire d'État te boobu sunu coalition yaatu woon na mais di nga dem ba ci biir nga gën a ajuster parce que aussi organisation gouvernement organisation la rek jafe-jafe yi mooy tax nga seet fan nga war a teg nit ñi donc dañuy rafetlu gouvernement bi ñu génne ban dama jàpp ni balaa ngay yey yàbbi nga bàyyi leen ñu installé wu ba commencé liggéey sinon boo ci duggee lu crypto personnel lay doon waaye am na jàngat yoo xam nag mënuñu ko bañ a def je pense que bii yoon dañu jël ñaari généraux dugal leen ci gouvernement foog naa ni mosul am wala bu amee tamit barewul loolu nekk yeesal boo xam ni war nañ ci bàyyi xel pour xam lan la mën a jur ëllëg ak naka lañ koy jàngee donc kooku muy benn beneen bi it foogoon naa ni man gouvernement bu ñu koy indi ñoom dinañu wéyale aussi weesuñu ñun ci liñ defoon li mu jigéen ñi néew na trop ci biir foog naa ni jamono yi ñu toll nii jigéen ñi mën nañu am nañu xam-xam am nañ taxawaay man de yaakaaroon naa ni li mu jigéen ñi dina gën a yaatu mais nañ rafetlu it ki ñu jiital ci jawri ni jigéen la mooy nekk ñaareelu jigéen boo xam ni def nañ ko ministre des affaires étrangères gannaaw président Macky Sall bi mu demee defee Aïssata Tall ministre des affaires étrangères donc loolu aussi nekk signe boo xam ni dafa bokk ci li ñuy avancé loo beneen bi it am na ay xale yu ñu ci def beneen question bi nag mooy architecture bi ni ñu ko tëggee ni ñu ko tëggee boole nañu ay ministères yu bare regroupé nañu recentré nañu loolu toujours yoon la pour rationaliser ñun def nañ ko mais di nga dem ba benn moment problème bi posé wu day nekk problème mu efficacité parce que nee nañu qui trop embrasse mal qui trop étreint mal embrasse xamatuma waaw koor gee ma xaw a jàpp xëy na alors mais li ñuy wax mooy gouvernement bi mooy gouvernement wu Sénégal moo fi toogal sénégalais yi di wéyal politique publique nga xam ne président de la république bi ñu fal muy Bassirou Diomaye Faye moom la yéene sénégalais yi fi ñu toll nii li ñu war ñun ñëpp mooy may leen temps ñu installé wu ñu liggéey ñu xool parce que dafa am benn réalité mooy boo nekkee ci mbedd mi mën ngaa wax la neex mais buñ la falee tu franchis ce que j'appelle le mur de la réalité da ngay gis ni li ngay xalaat ak li mën a nekk du benn may rafetlu nag loo xam ni président Bassirou Diomaye Faye wax na ko xam nga démb ñoom seen taxawaay moo doon confrontation xeex rek nga doon dégg mais léegi concertation laay dégg et c'est très bien parce que gis na concertation moom mayoon président Macky Sall bi ñu ko falee le 4 avril 2012 mu defar gouvernement waxtaan ak waa UNACOIS le 19 avril mu am accord ñu wàññi njëg yi muy ceeb muy suukar muy dëwlin muy gaz wàññi boobu ci 19 avril 2012 moo fi ne bu bi fi Covid bi ganisee dara mosta yokku donc lii nga xam ni moom la sénégalais yi bëgg te président ñu ko ci ñaan mu dox ci jéego muy def effort ci possibilité yi mu am pour gën a wàññi njëkk yi waxtaan a koy indi naka noonu ci loyer yi naka noonu ci denrée yi
naka noonu ci liggéeyu ndaw yi xëyu ndaw ñi dégg naa premier ministre dem ba di tudd xëyu ndaw yi c'est bien parce que àddina moo bindoo noonu bu président Macky Sall indee benn concept mu tudd xëyu ndaw ñi keneen ñëw wuutu ko bu mu am kersa na continuer di ko wooyee xëyu ndaw ñi loolu dafay indi cohérence dafay indi aussi cawarte pour nit ñi jàpp ci donc xëyu ndaw ñi am na lu bari luñ ci def ñu ngi leen di ñaan ñu topp yoon woowu parce que boo demee ba machine bi du produire suffisamment d'emploi il faut un traitement alternatif de l'emploi c'est des emplois aidés loolu rek moo lay mën a may mais booy xaar société bu def bénéfice ak yooyu li muy produire emploi du doy donc yoon boobu yoon la ni président Macky Sall defoon aussi jël formation bi 20 milliards yi nga xam ne moom la entreprise jëloon mu collecté ko au titre de la CFCE delloowaat ko secteur privé pour ñu former xale yi ay yoon la yoo xam ne waruñu ko wàcc dañ ko war a continuer li ñu fi def ci autonomisation des femmes mën nañu rationaliser instruments yi mais perspective boobu bu nu ko bàyyi li ñu fi def aussi ci ndimbal ak yërmande muy bourse de sécurité familiale yi foog naa ni waa réew mi jigéen ñi réew mi itteewoon nañu ko donc lañ leen di ñaan ñu gën ko ñoŋal jóge nañ ci 25000 def ko 35000 bu économie mayee loolu war nañ ko yóbbu ba 50000 bu nu ko mënee ndaw yi it war nañu bàyyi xel ci ay allocation yoo xam ne dafay nekk espèce de revenu minimum yoo xam ne dañ leen koy jox gannaaw bu ñu duggee ci ay service civique gannaaw bu ñu duggee ci ay formation gannaaw bu ñu duggee ci loo xam ne amal na réew mi njëriñ donc globalement teel na pour xaste teel na pour critiquer li jot mooy dal tey ñaanal leen yàlla déglu fi ñu bëgg jëme réew mi bu dee yoon bu baax ñu yëkkati sunu kàddu wax ko bu dee yoon wu safaanoo ñu yëkkati sunu kàddu leen xëy na boo leen defoon nii wala boo leen defoon na le mu baax mais du ñu gis nag loo xam ne day lënt ci réew mi wala di mën ko yàq dañuy taxaw xeex ko parce que Sénégal bi ñoo ko bokk ñëpp war ko defar ñoom ñu aye donc dañu di ñaanal jàmm di gërëm nag waa Médina bu baax a baax parce que giiru li ma fi nekk vraiment li may gën a dégg te maa ngi leen di wax maa leen gën a fier li may gën a dégg ci ñoom buñ may wax dañ ma naan yow fierté Médina nga mais man maa fier ci Médina parce que aw ma feneen fii rek la am. Médina.